Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Sa Ndiogou mi nekk ci Walfadjri te nekk Solution TV. Sa Ndiogou mi dama ciy defaat benn taxaw seetlu boo xamante ni jàpp naa ne def naa ko ci defaat ko ci damaa ñëwaat di ko ci defaat loolu nag li ma ci jublu nag pour def ci moom taxaw seetlu damaa gis ne ñii di def analyse ci wàllu politique ak ci wàllu xalaat ak dama gis mu yor ci niveau boo xam ñu bari yoruñu ko te xañ na ñenn ñi comprendre nan moom waaye am na ñu comprendre ndax li leen xañ comprendre nu mooy comédie bi nga xam ne moom la ko ñu bari xame xam nga ñaari nit kuy comédie nii sa yu bari day làqu day nëbbu nit ñi duñ la teg sax nit ku dëggu nii duñ la teg sax nit ku am vision duñ la teg nit ku kii daal lan lay teg loolu nag ma damay bañ mu dal ñu bari ndax dama gis ne Sa Ndiogou da ngay gis journaliste yi gën a am compétence gën a am ay niveau gën a am ci wàllu jàng ni mën a analyser mbir ñoom mënuñu ko bu dee ci wàllu politiciens yi xam gim leen xam ci wàllu seen stratégie seeni doxali nag seeni naxeek yooyu lim ci xam ki daanaka da ngay wax ne kenn xawu ko cee xam ba ci nit ñi rek jàngat nit ñi rek dama gis léegi ñu indi ko maa ngi nuyuwaale Baye Assane Mesere ak son sëñ son bu Jóob xam nga ñoom dañuy def benn kii rek lu xew ñu indi kii bi teg ko kaa bi bu noppee nag jàngat danoo wax ne Maimouna Ndour fan yi danoo gis ci site internet yi ñu ne site bi xawma Anita la xawma Anita Diop xawma ñu ne moo ko moom démb ñu gis ko moom muy wane ne moomu ko daa di wax ne su fekkoon ne moom moomu ko su fekkoon ne moo ko moom su fekkoon ne mën naa am yi nga xam ne Anita da koy am ci ay xabaar information moom fii la koy indi ci 7TV jàllale ko ci bi nu joxee Sa Ndiogou muy jàngat wax ji mu wax li mu njëkk a wax dafa wax ne man nongul naa ko d'accord naa ne moomu ko waaye ni mu commentaire ak ni mu démentir baaxul loolu ci laa bëgg a ñëw wan leen sew-sew yi ci Sa Ndiogou génne Sa Ndiogou dafa wax ne moom bu fekkoon ne moom moo ko moom bu fekkoon ne am na xabaar yi waa ji di am dina ñëw te kooku ay xabaaram dina génne gis ngeen lim génne bu yàggut mooy données personnelles yu Ousmane Sonko la génne ak yeneen yu mel noonu man site bi maa ngi koy soog a dégg waaye loolu day wane ne bu fekkoon ne moom am na lii dina def lii kii di def kon day wane ne d'accord na ci li kii di def te li kii di def waru cee d'accord moom ci waxam dafa war a Sa Ndiogou ne ci waxam dafa waroon a wax ne kii de am na yu muy def yoo xam man su ma ko amoon sax duma ko def jomblu naa ko sama métier mayu ma ko sama professionnel sama worma ci nit ñi ak samay kii mayu ma ko ma koy def te moomu ma koy tamit ba noppi tamit dinaa ci jël ay matukaay pelante bi moo xam ne Sa Ndiogou mën na ko waaye daa mel ni moom nee na jël na ay matuwaam moom Maimouna Ndour waaye tey boo méngalee li Sa Ndiogou wax ak bi mu dalalee kii nu mu tuddati gumbala te gumbala ne ko yow am nga ñeenti jëkkër xaw ma ñett tas nga maanaam mettit woowu mu ci amu ko ci mettit wi te pourtant loolaw intérêt personnel boppam la boo xamante ni am fukki jëkkër am juróom loolu aayut islam aayalu ko sun luwaay aayalu ko mais lii waa jii di def loi bi da ko dàq di génne données personnelles yu jàmbur daf ko dàq te lii daf koo wax nii rek jégg ko daal di dem te lu kii lii
daf ko jooytu ba sonn wax ko ne dina toog dina def nangam wane ci meram nga yëg ki mer mi mer te lim doon mer boo yëgee dëgg xam ne mer la di nga yëg ne lii lim doon mer wax dëgg yàlla jëru ko. nit ñi fi am fukki jëkkër rek ñi fi am juróomi jëkkër ñi fi am ñeent loolu araamut ayul kenn loi bi ayewu ko te du lu bon waaye daf koo jël mel ni koo xam ne daf koo waxal loo xamante ni lu bon la loo xamante ni lu araam la wala te lii nu ko waxal moo gën a garaaw te wane wu ci réaction boobu Sa Ndiogou ne moom waroon na cee wane réaction boobu te waroon na pelantu ndax dafa am leneen lu ko soupçon yu ko ci mën a fekk yoo xam mën na koo indil problème kon waroon na koo wane ci kii boobu. beneen bi ci des Sa Ndiogou dama gis mu jàngat ci diggante waa APR yi ak opposition bi ak ci homme de loi yeeg yooyu day wax ne waa APR ñoom suñuy wax day mel ni ñoom ñoo moom police ñoo moom gendarme ñoo moom justice da ngay dégg naa ku jàdd yoon ku deful dudut kii justice dina dal ci kawam du nu bàyyi loolu di taxaw ne justice jug jëf liggéeyam nag ci mel ni ñoom ñooy digal justice ñooy def ñooy digal police ñooy def ñooy digal gendarme yi def te or que demewul noonu te ñoom bu ñuy wax loolu ngay yëg ci li ñuy wax da ngay yëg ne ñoom ñoo moom justice ñoo moom gendarme ñoo moom police ñoo moom lépp te moomuñu ko ñu waa réew mi ñëpp ñoo ko bokk. te loolu feeñ na ci waxi Farba yi bi wax na verdict bi dina génn am na ci yoo xam mënuñu koo wax fii ndax waxu mbooloo la waaye verdict bi dina génn bis sàngam ak ko def nangam dañ koy kii mais ñoom loolu muy wax Sa Ndiogou wax te loolu ñoom effectivement ñoom seeni waxin noonu la yoon moom duñu bàyyi kenn mu nekk ba ci porte-parole gouvernement bi si wax yoon duñu bàyyi ñu def nangam duñu ko nangu ko def nii wala nangam te ñoom toujours ñu gis ñu bokk ci ñoom di def loo xamante ni méngoowut ak yoon. ministère intérieur nee na képp ku wax ne di influencer xale yi di wax dem leen toj dem leen yàq dem leen même ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekkul ci bitim réew sax dinañ dem pour loi bi kalaama leen foofu ngir ñu indi leen wala ñu jàpp leen. te bërki dem mu nga dégg Suzanne Camara ne dem leen kër Ousmane Sonko toj leen ko bu ngeen ko fekkee toj ko bu ngeen fekkee tojaale ko xanaa kooku tamit kon war nañ ko jël yóbbu ko. beneen bi ci desaat Moustapha Diakhaté nee na dinañ jàpp Ousmane Sonko dinañ def nangam danañ def nangam du jëru sax commenté ndax wax ji da yàlla sama wax ju xeeñ ci kii la am xeet gi dafa naqari du ma ko wax. bu ko defee léegi yooyu yëpp xam naa ne loolu Antoine di wax moom bu koy defaale nanu jàppaaleel ñi ni tudde waxaabi yoon ñiy saaga suñu sëriñ su tedd su baax si daal bu demee bu mu arrangé rek ñi wax ne nan toj kër ministère yeeg nan def nangam nan yàq ñii saagawaale suñu sëriñ si di waxit ñooñu nan na leen jàppaaleel li lay war a suul ndax loolu it wax de yàlla naqari na waa réew mi lool. beneen bi ci des Sa Ndiogou boo ko déedéelu bu analyser ba noppi bu noppee moom beeboo nga bàyyi moom mënoo am benn côté boo ko jaar pour kii léegi boo xooloon Sa Ndiogou tey da ngay xool Cheikh Bara Ndiaye mii ñëpp xam fi mu toll nga xam ne léegi ñëpp a koy déglu daanaka dafa mel ni par force ci nit ñi ñu déglu ko Sa Ndiogou moo ko keree ndax Sa Ndiogou li ma waxee moo ko keree mooy saa li muy laaj Cheikh Bara am na ci Cheikh Bara lenn la ko ëpple mooy am na information yu muy am yoo xamante ni ci te loolu ci personne bi rek la Cheikh Bara wala di am ci nit ki mais bu dee analyser ci jëmmi fee bi loola moom Sa Ndiogou lam ca man yu bari Cheikh Bara mënu ko bu dee nag xam dara ci mbir mi ak xam lan mooy kii loolu Cheikh Bara moo ko ci ëpple ki mais xam dara ci mbir mi ak actualité bi wax ci actualité bi wax ci nangam Sa Ndiogou yaar naa bu fekkoon ne inspecteur la dina jàpp ñu baree bari na leen di jàpp ndax xoolal ni mu layalee soxna ki ne man li mu ko njëkk a layale gëwuma ne moo ko moom mais su gëwuma ne moo ko moom rek doyul lii tax moomoo ko te nu jiiñ la ko loolu da nga war a démentir mbir mi ba mu jeex mais démentir ne moomoo ko daal di selanglu fee te Maymuna li taxit wax dëgg yàlla kenn mënu koo layal wala kenn mënu ko fii Cheikh Yérim Seck nee na ko nu mu tuddati Ahmadou Ba woona la loolet bu ma taqal rek la wax daal di dem yoonam man bokkuma ci bu ma taqal ci affaire kii bi ñu ne xaw ma nan nangam ma mbay loolu it yi ci bari daanaka fi ñu toll leer na kon jàpp nañ ne wax dëgg yàlla Sa Ndiogou boo xoolee fi ñu toll émission bi sax ni mu koy defee ak Cheikh Bara tey bu ko kenoon jéemoon a jël ne da koy accompagner ak Cheikh Bara du jàll dimension émission bi day wàññeeku
ndax saa fi toll bu waxee fi Cheikh Bara fi nu bëgg dimension émission ba àgg fa dafay àgg laaj bi fi dimension bëgg émission bi ak ñu déglu leen day yóbbu foofa Cheikh Bara bàyyiwu ko rek noonu muy kii am na laaj yoo xam ne daf koy dugal ci biir ngir indi li nit ñi soxlaa xam li nit ñi soxlaa xam kon daal wax dëgg yàlla maa ngi koy tiiraloo bàyyiloo attention bu baax a baax nit ñi Sa Ndiogou moom vraiment jëlale naa comédie gi nag comédie gi waxoon naa ko fi mook Sa Ndiogou surtout am na buñ fi defoon boo xamante ni Sa Ndiogou dafa nekk Macky Sall Kouthia nekk kii nga xam ne moo di Ablaye Wade man jàpp naa ne boobu bi mu àggee ñaari yi moom lu mu néew président waroon na leen ko may muy kër ak oto ndax dañ ci dundalaat Sénégal wane histoire wane waat loo xamante ni vraiment barki démb gis nañ fii président ancien nu mu tuddati kii bi nu mu tuddati 4 avril bi mu wanewaat ci ay Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade dañuy topp ndoo mais li ci ñoom Sa Ndiogou def bi xale yi def te ñooñu da leen na jox xaalis ñu fay leen wala bokk ñu accompagne def ko mais ñoom lii Sa Ndiogou ñoom doon def nga xam ne dañuy imiter kàddu yi imiter xalaat bi imiter gi xale yi dañ leen a jël rek ñu mel ne ay istati ñu solu nii rek mais ñii dañuy imiter kàddu gi imiter xalaat bi imiter kii bi nga xam ne lii ñuy imiter wala lii ñuy wax bu problème bi dëgg-dëgg amoon nii la ci Ablaye Wade di doxale nii la ci président Macky Sall di dox nii la ci Madické Niang di doxale kon ñu ngi ñaanal Sa Ndiogou yàlla may ko wér te fiq aw fanam te yàlla gën koo xóotal xelam te yàlla gën koo sàmm gën a sàmm ay cëram ak làmmiñam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor